أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew day bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ndokkil ak di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen di topp suñu vidéo yu am solo yi ni dugal ci seen bi mbokk yi tey jii nag dañ leen fas yéene indil secret boo xam ne secret bayra la waaye bayre tubaab la maanaam bayra nasaraan la muy aaya bu tedd wala qad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa rasaqnahum min at-tayyibati wa fadalnahum ala kasrin mimman xalaqna tafdila aaya bii ngay bind fexe ba ubbi mii comme ni nga ko gisee nii dinañ gën a leeral vidéo bi ci biir incha allah balay jeex waaye xanaa bala ñuy gën a sori rek dañ la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi bu dee vidéo bi intéressé na la te abonné ko ci chaîne bi ñu ngi lay wax nga abonné te j'aime vidéo bi te partage ko maximum say xarit ndax chaîne bi vidéo njëriñ kese lañ ci dugal di wax mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter benn ci ñaari numéro yëpp am na whatsapp muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 incha allah rabbi boo ñu contacter des na la defal listixaar bu leer nañ ñi incha allah mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nañu contacter benn ci ñaari numéro yi waaye nag groupe whatsapp bi am na ay sart yuñ ci bokk bu ngeen ñu contacter rek incha allah des na leen wax sart yi garab yi kàttan yi muy garab mus xam yi disponible na ak jaaro yi xam naa duñ ci sori waaye képp ku siitewoo rek mën nga ñu contacter incha allah waaw mbokk yi tey aaya bii leen indil wala xad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa rasaqnahum min at-tayyibati wa fadalnahum ala kasrin mimman xalaqna tafdila boo ko bindee wala xad karramna mboole miim yi nga xam ne mi ngi ci biir yëpp da nga koy ubbee comme ni nga ko gisee nii boo ko ubbee ba pare nga dugal ci xadat bii ci biir 396 lii da nga koy bind nag 7 fois juróom-ñaari yoon moom nga koy bind nga ubbi miim yëpp dugal ci xadat bii ngay gis boo noppee na nga fexe ba wut karawu tubaab ak foo xamante ni tubaab yi dañ fay dajaloo nga fexe ba wut fa tuuti suuf karawu tubaab ak suuf soo xam ne fa tubaab yi di dajaloo nga boole ñaar yi fexe ba réew ma nga nekk xaalis ba ëpp lu ñuy jëfandikoo nga wut si tuuti rek lu mu néew nga boole yii ak parfum bi ñuy wax saxfaraan nga boole leen fexe ba def ko saafara di ka laal waxtu woo xëye incha allahu rabbi nit ñu weex yi dinañ la jublu lool te jublu gi du ànd ak jublu kese waaye dinañ la jubli ànd ak njariñ incha allah kon bul fàtte abonné te nga partage vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah